waa réew mi nañu bàyyi xel tuuti te may nit ñi jàmm tuuti waaw Yewwi Askan Wi man ca laa bokk ci laa bokk tey te ci lay bokk ëllëg PUR ñoo ma représenté Cheikh Tidiane Youm bi yor ko ma boole ko ak capitaine bi boole ko oustaz Cheikh bi boole ko njaboot yi ci des yépp ñuy liggéey seeni liggéey sunu mbokk ya nekk ca prison ba ñoom Massata Samb ak Mouhamadou Niang waaw baye boo ñu jàpp ni ñu ngi ci sunu biir manqué wuñu guddi gi waaw te li ci am solo mooy la ñu wax ni la xewoon démb ba tax ñu dugg kaso bu amaatee it ñu def la ñu defoon nit ku gëm sa principe loolu ngay def te bu amaatee laa wax du nekk benn député ak ñaari député assemblée ba ci boppam la ñuy écraser du ma leen ko wax on verra ba tax na kon nag ku ñu may jàmm rek di nga am jàmm ku ñu mayul jàmm nag yaa xam waaw bu keroogee la ñuy xam ne ay lacrymogène ak yii ay fontu la waaw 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 kii lacrymogène yi mu yor ku mu dal ci sa kaw daf lay déchiqueté waaw nga nekk ay morceau waaw waaw xam naa nag am na ñu ragal ñu ngi sëgg ni pat ndax defa ne àdduna day tukki jaru ko waaw jaru ko ku bu ñeme rek waaw nga am na xam ne ku fa bokk booy boo nga ñeme yëf yi waaw siggi leen Moussa Gueye siggil yàgg ñi ci des yëpp waaw waaw ragal baaxu waaw bu ko defee kon nag ne ñëpp takku rek waaw ndax bébé yi sax takku nañu waaw bu ko defee kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp dafa mënul ñàkk comme nee na ñu ngi ma doon déglu lii laa wax waaw et puis c'est tout waaw ku mu neex nga commenter ku mu neex nga wax lu la neex on s'en fout waaw waaw parce que fontu baaxul waaw bu ko defee rek noonu la demee ñun dafa am lu ñu incarné waaw bu ñu toggee fii di wax anniversaire yi anniversaire bi événement bi rekk la mais principe bi surtout ñoom ñi ko def ñoom soxna yu jigéen ñi dévoué pour la cause lañu wax ñun nag ku ci dévoué wul pour la cause hein tu seras désavoué par la cause waaw waaw ko defee kon nag loolu gor yu baax yépp nag lañ ko bokkal waaw bu ñu jógee rek travailler ci façon biñ ci war a travailler waaw Sonko sonal nañ ko gor dëgg la jàmbaar dëgg la je l'admire beaucoup ku mu gêné nag dina la gêné lu mas a xew nag Cheikh Tidiane Youm bii la yónni ca moom ni ko boo demee nangam ak nangam nangam ak nangam parce que lu ma ciy génn ci ay rajo ki télévision newu fi waaw la may def rek ma def ko foo ma koy féete ma féete ko waaw jël ay photom fa ma ko war a dugal ma dugal ko mu war a ma ni fa ma ko dugal yàlla fa nekk et puis c'est tout waaw waaw ko defee kon nag ne ci ñëpp bàyyi xel te ñëpp toppatoo seen farata rek bañ a bokk ci ñiy soowandoo ci mbedd yi te
topp sa cause rekk lu ñu la wax la nga war a def nga def ko waaw lu ma war a joxe comme instruction bu jotee dinaa ko woo moom mii capitaine woo ñii mu ko bokkal ci wàllu famille